أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية التي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nu bokkal yàlla ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan di sant yàlla buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko te moom buur boobu amul kenn ku nu koy dendaleel wala kenn ku nu koy compareel mooy buur bi nga xam ni moo jëkk te moo mujj di buur bi nga xam ni ci moom la ñu jógee te ci moom la ñu dellu di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi nga xam ni moom la yàlla yónni ci jinne ak nit nga xam ni yàlla bindul dara pour moom yàlla lépp lu yàlla bind rek pour seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind ko di julli di sëlmal ci moom ak njabootam ak i saxaabaam sang boobu nga xam ni mi ngi juddoo Makka dund fa donte ni fa la miin def na fa 53 ans sunu boroom jox ko ndigal mu war a génn Makka te dem Medina donte ni bi muy dem sax nee na de yàlla sunu boroom boo ma laajan ni ma fan nga bëgg ma dëkk fa man la Makka laa bëgg a dëkk ndax sama papa fi la dëkk sama yaay fi la dëkk man fi laa juddoo moom laa miin waaye yow mii sama boroom tey joxe ndigal yaa ma jox ndigal ni ma naa génn Makka dem Medina ba tax na sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee Makka di dem Medina mi ngi gestu tabax yi ndeysaan ñaari tànk yu mu dox rek gestu Makka ndax lan parce que dafa bëggan Makka parce que foofu rek la miin foofu rek la xam fa la defee léppam waaye sunu boroom subhanahu wa taala xëy benn bis rek ni ko ma ni tey bul fi fanaan mu dégg ndigal daal di génn ndeysaan dem ca dëkk bu leer ba dëkk ba nga xam ni lu jëkk sallallahu alayhi wa sallam di fa dem Yasriba la tuddan village la woon dëkku kaw amul woon ndox amul woon courant amul woon marché di dëkk bu ndaw waaye ba fa sallallahu alayhi wa sallam demee ak barke ba ak leer ba ci la dem ba léegi tuddatul Yasriba mu tudd Madinatul Munawwara loolu moo waral Madinatul Munawwara Madina mooy dëkku ville ci arab Munawwara mooy gënu leeral an nuuru mi nga jóge ca baatu nuur bi firi leer dégg nga ndeysaan nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral dëkk ba commencé di yokku ñëpp ñëw di dëkk si di jënd si ay terrain ñuy bay muy ñor di naat garab ya di meññ ci barke rasulullahi dëkk ba am ndox ci barke rasulullahi am courant am marché ci barke rasulullahi
ndeysaan waaye ba mu fa demee ci mbaaxam ci politique am moom sallallahu alayhi wa sallam lim jëkk a taxawal mooy économie. nan la ko taxawalee daa jël ñi jóge Màkka ak ñi nga xam ne ñoo dëkkan Medina mu seexale leen ñu takkante ay ndey dikkee mu ne kenn ku nekk na nga daloo kenn. waa Medina donte ni aman na ni tool waa Medina donte ni aman nan ay boutique kenn ku nekk rasulullahi ni ko jëlal kenn ku dëkk Màkka nga dëkkoo ko. xoolal bennoo googu mu jàngale foofu julliti nekk benn ay Abdurahman ibn Awf ak ay Saad ñoom ñëpp kenn ku nekk rek daal di ànd ak kenn ndeysaan nga xam ne ñi dëkk Medina jël kenn ku nekk nga jël kenn séddoog moom sa alal boo dikkee séddoog sa alal ci digg bi jël benn partie bi jox ko bi mu jël bi ci des bu dee ay tool c'est comme ça bu dee kër c'est comme ça. ñu ni lan moo waral lool mu ne parce que innamal mu'minuuna ixwa te faslihu la alquran wax nee na jullit yëpp benn lan faslihu dimbalante leen faslihu jàppalante leen faslihu lebalante leen faslihu defante leen lu baax faslihu takkante leen ay soxna. ndeysaan nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak kaneen la woon xoolal ñaar yi mu taxawal benn taxaw na wàllu économique foofu. économique ba di dox ñaareel bi mu taxaw ba ñu booloo nekk pour am xuwa pour am doole nekk benn di yëkkateendoo di tegandoo moom nag kenn ku nekk taxaw ni man maay daloo sallallahu alayhi wa sallam. Abu Ayuba al Ansaari gis nga ko moo jàppan ci gëli ci buumu gëleem gi ndeysaan bëggan rek rasulullahi dalang moom këram mu ne ko bàyyi ko gëleem gi ci ndigal la nekk. sang boobu nga xam ni moom la yàlla tànn yónni ko ci àddina wala ngaan kap ndax ku dul moom ci benn zone la yàlla yónni moom rek moo matale ci jikko ci xam-xam ci masla ci mën a muñ ci tabe ci yaru ci dal ba tax yàlla yónni ko ci àddina bi au niveau mondial tout moom sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am keneen ku dul kooku ci benn zone la sunu borom subhanahu wa taala yónni moom rek la yàlla jël li gën jox ko muy alquranul karim jël ramadan jox ko ba ci ay nitam sax ñoo gën ñu dul ñoom kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi wallaay ndeysaan loolu la alquran wax yéen kët yéenee xeet wi mujj ñëw waaye yéenee xeet wi gën ku dul xeetu sallallahu alayhi wa sallam bu jëkk boo musaana joxe sarax sarax bi liy wane ni nangu nanu ko sinu asaka ci mbedd mi nga koy teg soo ko tegee ci mbedd mi boo fekkee ñu jël ko mooy firi ni nangu nan ko bu ko kenn jëlu nag sa sarax kenn nanguwu ko xeetu sallallahu alayhi wa sallam nag sunu borom subhanahu wa taala moom may na ko ni leen ñoom da ngay jël ndeysaan li nga am sa kilo suukar ni ko am wuri ba ndeysaan yàlla dal lay fay pour wan la ni rek li ko sunu borom ne kuntum xayru ummati uxrijat linnaasi yow yaay xeet wi gën ci xeet yi yaa yor téere bi gën ci téere yi yor diine ji gën ci diine yi yor weer wi gën ci weer wi muy ramadan ma teg ca jox la ca laylatu xadar jox la lu ne ndeysaan sang boobu ñuy julli ci moom di sëlmal ci moom di ko ñaanal di ñaanal ak njabootam ak i saxaabaam di ñaanal ba ci aw xeetam di leen nuyu nag yéen mbokk julliti nuyul lislaam nuyoo bi nga xam ne moom la waa àjjana di nuyoo
nuyoo bi nga xam ne sunu borom moo ko tànn joxe ko nga xam ne nuyoo boobu moom mi ngi commencé ci jàmm ci turu yàlla woowu di woote jàmm ci la nuyoo bi commencé ndeysaan bu ko defee yéen ñi nekk rési numéro bi bu ngeen ko mënee afficher rek du ñàkk ni am na ay mbokk jullit yoo xam den bëgg a ànd ak ñun émission bi xam naa ni ku am yéene ànd ak ñun rek xam naa ni mën naa am dina afficher incha allah bu neexee yàlla ndeysaan am na ñuy signalé ci suuf ni ñoom ñoo ngi jéem donte ni danoo teel a dugg sax xam naa ndeysaan nuyoo boobu nga xam ni baat yi ko tënk turi yàlla moom la composé bu njëkk bi mooy jàmm ñaareel bi mooy yërmande turi yàlla wi wote yërmande ñetteel bi muy barke te barke ñu ni du jëmmu de waaye jëmmu ju mu nekk ñu xam ko nga xam ni malaaka mus nay wax ni moom bëgg na nekk doomu aadama pour di nuyoo ndax li nekk ci nuyoo nuyoo li ci nekk ci yow kenn xamul lu mu toll rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee ni ko ayu ahmalin ahabu ila allah din jëf la sunu borom subhanahu wa taala gën a bëgg dëgg mu ni ko julli ci waxtu wi asalaamaaleykum wa rahmatullah allo asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah al ustaz waaw mbokk mi na nga def ñu ngi sant alhamdulilah alhamdulilah booba léegi ñu ngi topp émission bi mais daa xam naa ni bu mu jokkoo bi taxu woon koo jàppalal kon bu mu jokkoo daa xaw a jafe wallaay waaw ñu ngi woote booba léegi ndeysaan alhamdulilah ñu ngi topp émission bi am na solo rawatina leeral da ngay def ci Madinatul Munawwar tabarakallahu ndax Medina moom comme ni nga ko waxee rek Yasriba la tuddoon mais yonent bi màgg gu màgg moo waral ba fa yonent ba demee mu mujj nekk ville ndeysaan waaw ndax bi mu nekkee Yasriba boobu village la nekkoon ci baat bi dëkku kaw la woon dëkku kaw ndeysaan waaw nekkee yonent bi gàddaaye Màkka dem Medina ci leen ko tuddee Medinatul Munawwara ndeysaan wallaay tabarakallahu ni mu demee ba yonent bi faatu fa ban denc ko fa macha allah soo xoolee la nag li ko waral mooy màggal koo xam di ni dafa màgg ndeysaan ndax waa Medinatul Munawwara toog nañ 3 jours ci gàttandu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nanu 3 jours 3 jours waaw yoo xam ne dañuy gàttandu yonent bi suñ ko gisul ñu dem tëddi du suba gaa ñu ñëwaat déedéet kay dañ daan dem ba ci ginnaaw Medina ci montagne yi waaw ñu taxaw foofu di ko gàttandu bi mu amee 3 jours nag ci lañ koy gàttandu tombeeg yonent bi ñëw booba ñoom kon dañoo dégg ñu ni rasulullahi jóge na Màkka mais daa war a ñëw Medina ñoom dañ leen ko annoncé woon waaw te Màkka ak Medina xam nga dafa xaw a sore waaw 3 jours yoom suñ ñëwee xool rek ba guddi jot ñëwuñu ñu delluwaat gisuñu yonent bi rek ñu daal delluwaat ndeysaan wallaay mais gis nga biñ ñëwee ñu bégte di ko woyal naa ko tara al badru alayna min shaniyatin wadaa wajaba shukru alayna madaan lillahi daa ndeysaan ayo tabarakallah ayyuhal mabuusu fiina ji'ta bil amri ndeysaan allahu akbar macha allah ustaz al madina marhaban ya xayrata ndeysaan loolu la noon teeroo yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla barkeel Madina ndeysaan su ko defee ustaz xam naa dañuy yem foofu macha allah doy lunde ustaz allahu akbar tabarakallahu waa marché tamit ñu ngi woote mais daan xam naa ne buumu jokkoo bi waaw taxu ko jàppale loolu daal waari si kon dégg ko bokk ñooñu de ñoo ngi réclamé naan buumu jokkoo gi taxul ko jàpp ndi bu ko defee yéen nekk si ngeen fexee jàpp ci rek
waaw PDG daal mi nekk foofu mu bàyyi ci xel. ndax ñu ngi topp émission bi te am na solo trop vraiment. ndeysaan. ñu ngi ciy jël daal su daal. ndeysaan. yàlla na yàlla fay yow. amiin mbokk mi da ngaa baax rek mais yéen toog nañ fi waaye yéen ñu raw fopp yéen nu man yéen nu gën a xam li ñuy wax. macha allah li ngay wax moom am na solo trop de. ndax leeral bi nga ci leeral am na solo lool macha allah. aywa macha allah. ndeysaan shukran barakallahu. kooku ustaas la ndeysaan di mbokkum taalibe di mbokkum donga ndeysaan nekk fii di jàngale. gis ngeen leeral yu am solo yim ci leeral ni sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee Màkka di dem Medina mu ni def na ci waa Medina toog na 3 fan di ko xaar heure bu nu xëyee rek génn seen kër sañsa ba jekk ñëw taxaw ci buntu Medina ndax dégg nañ kat ñu ni sang bi génn na Màkka mi ngi ñëw waaye ak ségul ndeysaan te leen ko doon wayale way yooyu mu doon wax léegi yaa ngi koy dégg deman nan àgg ba yéeg ci kaw garab yi di séentu ba xam fan la toll nee na 3 jours kat lan gàttandu rasulullahi ndeysaan ba ca 3e jour ba ca la agsi laa ilaha illallah kenn du rasulullahi mbokk mi ñoo ngi lay nuyu nag di kontaan lool ci sa dugg gi nga xam ne dugg nga ko ndax indi nga fi ay bayaanaat def nga fi kii bu am solo taxaliqaat yu am solo yoo xam ni ëpp naa bañ a def bu ko defee ñu continuer rek ñoo ngi nuyu waa marché yëpp it nag it di jégalu képp koo xam ni da nga am yéene dugg te dugg gi jàppandiwul it ñoo ngi leen koy jégalu te xam ni wàllu kii ya mel noonu léeg-léeg ndeysaan xam naa du yomb ñoo ngi taxawoon ci ni malaaka grade bi mu am ndax malaaka du lekk malaaka du naan malaaka du nelaw mais grade boobu nga xam ne malaaka am na ko tadu mooy boroomam grade boobu malaaka am dem na ba ni moom bëgg na nekk doomu aadama ngir nuyoo kon mbokk yi nuyoo moo am solo nuyoo moo am solo dëgg moo tax man la rasulullahi bi nu ko laajee ñi ko jën jëf la yàlla gën a bëgg dëgg jëf joo xam ne daf koy kontaanloo muy ayu ahmalin ahabu ila llahi taala mu ni salaatu fi waqtiha wal jihaatu fi sabilillah wasalaamu ala man arafta wa man lam yaarif gis nga nuyoo de dem na ban koy méngaleeg julli nuyoo dem na ba nu koy méngaleeg jihaat te jihaat leer na la ni mooy sol sa mbubu xeex dem di xeex ci toolu lislaam di cawantey jaasi ba dee ca wala nga rayee ca te moom jihaat képp koo xam ne ci nga faatu wax nanu ni kenn du la sang direct àjjana jihaad boobu nag ñu dem ba koy tolloole ak nuyoo xoolal julli ni mu toll ci lislaam xam ne mooy audience bi ngay amanteeg sa boroom moom it ñu dem ba koy tolloole ak nuyoo yonent bi ni jëf ji gënal yàlla daal dëgg mbokk yi mooy julli ca waxtu wa ak jihaat ak nuyoo koo xam ak koo xamul ba tax na mbokk yi ñu leen di nuyu lislaam muy nuyoo boobu di jàmm di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool nag góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jiital xalifa généraux yi ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew ba ci kilifa aada yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi di dem ba mbarag lu xule nag di nuyu mbokki mbarag lu yëpp nag it rawatina sunu yaay na koy sekk ñoo ngi koy nuyu bu baax ba ci
sunu soxna su bopp muy Kiné Xulle di soxna ci Xaadim Sarr di nuyu Kiné di nuyu wujjam woowu di Nabou Seck di nuyu mbokki mbaraglu ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw waaye nag it di nuyu kenn ci ñun ndeysaan koo xam ni mënuñu ko bañ a nuyu ndeysaan muy ñu nuyu kenn ci ñun muy Maymuna Jóob dëkk ca Cité Avion di yaayu ndey ndaak di soxna su Muse Njaay Senelec Maymuna ku baax la ku yiw la ku dal la yére bi nga xam ne moom laa sol ndeysaan Maymuna Jóob moo dem marché tànn ko jënd ko teg ko ci sunu loxo ni dama ko def rek te yàlla tax te donte ni même moom Maymuna bi muy def loolu sax bëggul kenn ku ko tudd bëggul ñu sant ko ci waaye nag Maymuna lu baax kenn du ko nëbb lu baax bu ko nit defee nanga ko tudd ba ñépp dégg ko ndax bu ko ci nit royee sax yàlla fay ko bu fee Maymuna ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di bëgg lool di la ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw zahiran wa batinan ndeysaan ginnaaw bu nuyoo Maymuna di nuyu sunu mbokk mbopp Assane Jaxate moom it ca monument di wëllëre ci ñun di ko baax di koo xam ne moom it fu ne jaar nañ fa ci teraanga ñoo ngi koy nuyu bu baax di sunu xaritu bopp ndeysaan di ko tabe di ko am diine Assane ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di nuyu nag mbokki Wakam gépp bu ko defee ñu ñëw tey ci sunu thème tey dëgg-dëgg mooy taxawaayu julli ci lislaam ndax bi passé ñoo ngi indi woon noddu ak liqaam tey ñu indi taxawaayu julli ci lislaam ban taxawaay la am ci julli ban taxawaay la am ci lislaam ndax nee naa la suñu émission mi ngi tudd xam sa diine mais sa diine ngay topp indi la na la nodd ba ci liqaam tey nag mu lay indi julli ci boppam salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. yaa Oustaz ñu ngi leen ziar. Seyda Kasalika noo def. yaa ngi ci jàmm. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. ñu ngi toppante ak yéen émission bi. ndeysaan. man la soxna Nabou. soxna Nabou Seck. waa. fooy woote yaa ngi marché Wakaam. waa maa ngi marché Wakaam. ndeysaan ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. émission bi am na solo. ndeysaan. ñu ngi koy topp ak yéen. ndeysaan. mais jot leen jafe na de. waaw léeg-léeg nag xam naa ne rési xam nga problème téléphone. Kasalika yal na yàlla bég. yal na ndeysaan. ndeysaan. ñu nit kontaan nañ lool yal na yàlla kontaan. allahumma amiin. yal na yàlla kontaan. allahumma amiin. kooku moom daa mel ne Nabou Seck la aaw buuru këram. waaw loolu dëgg la. baa yaa ngi ñaanal sa bopp pour am wujju. non bëgg naa ko nag. waaw. yal na la ko yàlla may. amiin. ci barke ajuma ji. amiin. yaa ko wax de. waaw maa ko wax. yàlla baax na kon di nga ko am incha allah. waaw. waaw maa ngi koy xaar. aywa nuyul nu waa marché ñëpp. waaw dégg nga dégg bu bëri. ndeysaan nuyul nu rawatina tonto Ibra Seck. maanaam nuyul nu tonto Ibra Seck moomu. donte ni sax xam naa ni. ndeysaan kooku doon woote mi ngi tudd Seynabou Seck dëkk fii ci marché Wakaam ndeysaan ñoo ngi am kontante. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz. waaw mbokk mi.
waaw Mbaye la. Mbaye Seck marché Wakam. waaw Massa Wakam waaw émission bi ñu ngi nii di ko teewlu neex na lool wax dëgg yàlla. ndeysaan. waaw ñu ngi nii di ko teewlu nii en direct nii. ndeysaan waaw neex na lool wax dëgg yàlla. wallaay ndeysaan yéen da ngeen a baax. waaw émission bi neex na lool ñu ngi nii di ko seetaan en direct. wallaay ndeysaan waaw tabaarkalla wax dëgg yàlla neex na lool. macha allah waaw. ndeysaan. waaw neex na lool wax dëgg yàlla. ndeysaan kooku de Mbaye Seck la dëkk ba marché Wakam nekk doom ci tonto Ibra Seck ndeysaan. ndeysaan waa marché Wakam ñoo ngi kontaan lool ci seen ànd ak ñun xam sa diine yàlla mi am fay yal na leen fay yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo Jama TV nga xam ne yàgg ngeen a baax daan ngeen a topp ci côté bu nekk muy Touba TV muy Sabiba TV ba ci O TV ba ci Jama TV it ngeen ni topp yàlla mi am fay yal na leen fay ndeysaan mbokk mi xam sa diine dan la noon bu fekkente ni yaa ngi ñuy topp chaque ajuma di nga pratiquer sa diine normal ni ko yàlla bëggee ba di nga am connexion pour mën a dégganteeg sa boroom ndax wax naa la ci leçon yëpp passé ñoo ngi la doon jàngal laabu xol jàngal la laabu cër ban fa jugee ñu jàngal la laabu ndox ba nu jugee ci laabu ndox ñu jàngal la laabu suuf muy tiim naka la ni tiimee ban fa jugee ñu jàngal la naka la ni jàppoo ak kan moo jëkk a jàpp faratay njàpp sunnay njàpp li nu sibtu njàpp ñu génne fa jox la noddu la ca aju ci ay sart kan moo jëkk a noddu kañ la ñëw ci lislaam ak lan moo tax ci ñëw ci lislaam ak naka la ni noddee ak kan moo war a nodd ñu indi la sart yi nekk ci noddu ak bu noddee ba pare ñaan gi nga xam ni waras nañ koo ñaan indi la liqaam tey nag ñu lay indil julli moom julli wàccuwaayam ci lislaam julli taxaw bi nga xam ne taxawee na ko ci lislaam ban position la taxawee ci lislaam ndax xam nga julli li ci nekk bari na julli nekk na leer nga xam ne booy julli da nga am lumière kanam julli am na ko julli dafay effacer ay bàkkaar julli dafay effacer ay bàkkaar dégg nga julli dafay tee def lu bon fi ne boo fekk julli ka dëgg nga julli googu ngay julli dafay dem ba moo lay conditionné ba dootoo mënante def safaan mukk nga xam ne kon julli beneen affaire la benn nekk na lumière rek boo xam ni sa xar kanam gi ku ko xool xam ni yow jullikat nga lumière la boo xam ne ci xol bi lay déclencher feeñ ci sa kanam branche la ci cër yi mooy tax sa xol boobu day daal di bëgg yàlla bu fekkee jullikat nga sa kanam gi day leer ku la xool xam ne yow ku baax nga mais noonu lay déclencher dem ci cër yi dem ba sa cër yi sax même bu bëgg na def safaan du ko man ñaareel bi même julli njuumte yu ndaw yi nga xam ne def nga ko te teyoo ko julli daf koy effacer julli googu nga julli moo koy effacer ñetteel bi julli kat dëgg du def safaan mukk su ko bëggan sax du ko man cër yeey bañ texte la boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax moo tax julli lu am solo la te moom julli moom rek mooy façon jaamu yàlla bi nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala bi mu paree pour jox ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama daf ko wool boppam ni ko mais amee
yeneen jaamu yàlla yi ci des yépp daf ko jox Jibril indi ko rasulullahi fekk ko Màkka jox ko sinon mu fekk ko Medina jox ko mais sunu borom bi mu paree pour julli dafa yónni Jibril jóge asamaan ñëw ni cëpp donte ni bim naa cëpp sax fekkul rasulullahi këram mi ngi ko fekk ci kër bàjjinam ku ñuy wax Ummu Haan ndax boobu rasulullahi reere na këram ba pare ànd ak caatam moomu tudd Fatima muy doomam jooju ni ko nan dem nga gunge ma dama bëgg a seeti sama bàjjan Ummu Haan parce que gëj naa ko gis te namm naa ko ñu ànd doxantu dem ba ci kër bàjjanam toog fi nu toog noonu muy waxtaan ak bàjjanam fala Jibril jóge fa sunu borom ni cëpp ci bunt bi mais doole ji Jibril àndal muy riir mi ak bruit boobu doonu am bi ko Fatima doomu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam déggee daa di jóge fi mu toogoon moom Fatima ñëw di ko dañ kumpa di xool li yënguti lan la mais bi mu ajee rideau bi gis ko muy Jibril nga xam ni Jibril am na 600 el muy juróom-benni téeméeri laaf côté droite juróom-benni téeméeri laaf côté gauche juróom-benni téeméeri laaf mooy li muy naaw mooy eli Sayyidatna Fatima bi mu ne cëpp bi mu gisee Jibril njoolaay bi ci kaw ak ni mu weexee noonu dafa tiit daw delluwaat ci biir néeg bi ni ko papa jëmm ji ma gis tey musuma koo gis xool li ci ëtt bi li ci bunt bi taxaw rasulullahi jug fi mu toogan taxaw ci bunt bi di ko xool ba xam lan la mu xool ko muy Jibril mu nuyu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi yaa Jibrilu Jibril fay ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi yaa Habiballah mu ne ko lu xew ba jàmm mu ne ko sa boroom di sama boroom moo ma yónni mu ne xam naa ni moo la yónni kay lu mu la yónneeti mu ne kon nee na tey moo la invité reer mbokk mi est-ce que yaa ngi dégg wax ci bi sallallahu alayhi wa sallam ne Jibril lu la sunu borom yónni mu ne ko nee na tey moo la invité reer rasulullahi nee na keroog kontaante bi mu kontaan bég bi mu bég ak li mu sentir nee na ba mu xàmmee ndijooram ak càmmañam ba léegi musul am mbégte lu mel noonu nga xam ni julli am na doole nee na mu ne ko waaw danga may ma tàggu sama bàjjen bii jéem a dellu sama kër sansé yére ndax kilifa gu toll ni sunu boroom bu fekkee invité na ma bëgg naa sañse bu may dem Jibril alayhi salaamu laa ni ko waxuma dellu sa kër sol yére waaye sa tànk boobu nga xam ni sa tànk droite baa ngi ci buntu biti néeg bi bu gauche baa ngi ci biir néeg bi mu ni benn bi du fekki morom mi mu ne ko may ma dem sama kër pour sensé mu ne ko dama ni biir néeg boobu sax doo ci duggaat bay dem sa kër parce que heure bi jot na mu ne ko kon ma tàggu sama bàjjan bokk mu ne ko déedéet ñëwal
rasulullahi da di génn ni ko waaw lan moo ñu yóbbu nag mu ne ko yow kay paree rek rasulullahi ni ko jekk naa yoruma saa yoruma dara comme que ne nga mayuma ma dem sama kër maa ngi nii mu ne ko gëstul rasulullahi gëstu côté droitam gis fa lu toll ni loo xam ni moo gën a rëy mbaam te tolul ni fas te kanam gi kanamu doomu aadama la jëmm ji yor jëmmi fas mooy mu am ñeenti tànk waaye xar kanam gi nii jëmmi doomu aadama la yor loolu mi ngi tudd alburaax mu ne ko yéegal lii de moo lay yóbbu ñu ànd bi rasulullahi jubsee alburaax di tëbaka dal jibril ni ko waa buraax te nga dal xanaa xamoo kii ñëw ci yow alburaax ni ko kii ñëw ci man mooy kan man dara yëngaluma man ku nekk yéeg na ci sama kaw man gis naa ku ne ne ko yonent yàlla aadama ku ko gën a for mooy ki yàlla jëkk a bind te gis naa ko yéeg na ci sama kaw jibril ni ko kii de moo tax ñu bind aadama rasulullahi mii de moo gën aadama mu ne ko yonentu yàlla Muusa yéeg na ci sama kaw na moom mi nga xam ni deman na ba nga am gëraat boo xam ni di communiquer ak yàlla naa alu yàlla yàlla naa ko alu jibril ni ko waxumay Muusa de waaye ki de ku yàlla bind rek mooy ki la gën taxul jibo alburaax bu wàññi na mu doon def ndeysaan jibril ne ko alburaax te nga dal xamoo ni lu yàlla bind rek ki tax yàlla bind loola salaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara yaa oustaz ñu ngi lay ziyaar Mbaye kazalika Maxtaar Njaay ñu ngi lay ziyaare ndeysaan kazalika ndeke da nga ni nga def ak coono ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah ñoo ngi diglu waxtaan wi am na solo de oustaz ndeysaan na ngay ñaanal yàlla fay la yàlla boole ni ko ñun ñëpp yàlla yàggal la fi amin ya rabbal alamin yàlla yokk la amin sàmm la sàmm télé bi yàlla yëkkati télé bi ba ñëpp def ko ndeysaan amin ya rabbal alamin ay ñoo ngi lay dégg bu bëree bëri waaw ñu ñuy débbeeg na ndeysaan wallaahi yow moom yaay sama téer dégg la boo ma ñawalee heure bu ma solo ba génn ak ñëpp laaj ma ku la ñawal dégg la ndeysaan ba lii ma sol nii di waxtaan nii dese lu weer lii ma sol nii kii di woote nii mooy ki ko ñëw ndeysaan Maxtaar Njaay di rakk ju baax ci ñun dégg la wallaahi di koo xam ne kenn la ci ñun wallaahi yow yaa baax rek Mbaye na lay ñaanal bu wér yàlla fay la yiw amin ya rabbal alamin yàlla yàggal la fi wallaahi amin ya rabbal alamin yàlla boole na ko baax a baax amin chaque jour na ngi leen di teewlu nag ndeysaan wallaahi waxtaan yi am na solo lool ndeysaan nga ngi ñaan bu baax nag waaw yal nañu ko yàlla boole amin Maxtaar jërëjëf oustaz ndeysaan ñoo ngi kontaan lool ci sa participation bi la déggee suñu yaram dafa daw ndeysaan noo ko bokk ndax yow moom kenn nga ci ñun koo xam ni dañuy ñaan yàlla àggale suñu yéene ak suñu mébét wallaahi dégg la ndeysaan xam na loolu de gis nañ taxawaay bi tamit ñu daan doon lay ñaanal yàlla chaque jour amin fi nga bëgg a àgg daal yaa ko xam yàlla na suñu borom àggal allahuma amin te yàlla boole na ko wallaahi kontaan nañ bu baax yal na yàlla kontaan ñu ngi lay ñaanal di ñu ngi lay sant sa am diine chaque jour ci diine ji rek ngay dox mbébét yi ngay mbébét fiit yàlla na ko suñu borom àggale amin ya rabbal alamin waaw kontaan nañ bu baax yal na yàlla kontaan yàlla na yàlla àggale liggéey bi amin ya rabbal alamin
jërëjëf di nuyu waa télé bi bu baax a baax. waa télé baa ngi lay fay ndeysaan. ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla yëkkati télé bi. amin ñu dégg télé yi yëpp. amin ya rabbal alamin allahumma amin ndeysaan. nuyul ma aji ndeysaan sama jarbaat. nuyul ma aji sama jarbaat sama rak sama lu ne ndeysaan. aji waaw incha allah nuyul ma ko bu baax moom mama Binta. waaw xaaral ma paas la ko sax. ndeysaan. allo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw tonton Mamadou nam naa la. sama jarbaat aji maa la raw. yaa ngi si jàmm. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. naka yitte yi. waa alhamdulilah. ñu ngi déglu waxtaan bi de kontaan nañ lu bare bare. ndeysaan yal na yàlla kontaan ñu nit kontaan nañ lool bi ñu leen déggee. ñu di la ñaanal lu bare bare bare. amiin yaa rabbal alamin amiin. yàlla yeggal la fa ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yow lu baax rek ngay am. ndeysaan wallaay aha. nit moom bu fonkee ay waajuram rek lu ne mën na koo am. ndeysaan wallaay aha. te da ngaa fonk say waajur. ndeysaan da ngaa baax rek aha. ndeysaan moo tax loo dugg rek yàlla ci defal jàmm ak incha allah ndeysaan amiin. waaw ñu ñaan rek yàlla suturaal la yokk xéewal gi. amiin yàlla boole na ko. yàlla dem ba yóbbu la ci ay télé yi kawe kawe kawe. amiin allahumma amiin yaa rabbal alamin. loolu rek lañ lay ñaanal. ndeysaan wallaay xam nañ ko aha. yow moom borom baax na dëgg yàlla. ndeysaan ndeysaan. yéen it yàlla tënk leen yokk ku baax rek kay xam ku baax te mooy nangu ak mbaaxu keneen aussi tot. yow de kenn du yow moom macha allah. waaw sunu borom mi yor fay rek lay fayal boppam. amiin yaa rabbal alamin. yàlla na la ca seexlu. amiin yaa rabbal alamin allahumma amiin. yàlla defal la jàmm ak sutura ñu dem ba say doom yóbbu la fu kawe kawe kawe. amiin yaa rabbal alamin te yàlla boole na ko. yàlla defal la lu kawe sax njort. amiin yaa rabbal alamin. waaw ok merci beaucoup. d'accord shukran. ndeysaan ñoo ngi kontaan lool te bëgg. waaw jërëjëf ñoo ko bokk. wallaay aha. ñoo ko mbokk yooyu bokk. doon woote ndeysaan ñoo nga dëkk ba fële ci côté Pire diggante Pire ngaay mbarak lu xullee ndeysaan muy Maxa Njaay nga xam ne man mooy sama téer moo may ñëwal saa su ne ndeysaan di ko baax ak soxnaam soosu di ñu am diina ndeysaan dina topp ñoom it saa su ne Maxa ñoo ngi lay fay télé bi ñëpp kontaan nañ ci seen participation di nuyu mbokki mbarak lu ak mbokk yi teewlu ñëpp ndeysaan bu koy fee Maxa ñoo ngi lay jaajëfal di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne am nañ yéene dugg te léeg-léeg jàppandiwul mbokk yi bu ko defee sallallahu alayhi wa sallama alburaax taxaw ci côté ndijooram yor jëmmi fas te tolul ni fas te xar kanam gi xar kanamu doomu aadama la waaye moom alburaax mi ngi yëngutu di tiitaru di baj-baj Seydina Jibril alayhi salaamu laa ni ko xanaa xamoo ki nga xam ni moo war a yëg ci sa kaw mu ni ko ak ku mën a doon it de man gis naa ku ne gis naa lu ne mu ni ko gis nga ku ne gis nga lu ne waaye ku mel ni kii musoo koo gis te ku mel ni moom musul yëg ci sa kaw alburax ni ko Adama mu ni ko kii mooy tax ñu bind Adama mu ni ko Moussa mu ni ko kii moo raw Moussa alburax netti li ko yonent bu nekk indi ko yonent yàlla Suleymaan ba ci yonent yàlla Daawuda xataa yonent yàlla Isaa sax mu ni yéeg na ci kawam Jibril ni ko xanaa xamoo ni kii buñ demee ba sunu borom dekkal jaam yépp démonté asamaanam si lem ko teg ko nële suufam si sunu borom lem ko teg ko nële jant beeg soleil beeg étoile yeeg yépp mu démonté ko géej gii ngay gis ak li muy bari ndox sunu borom daf koy vider montagne yu gudd yi ngay gis ak xeer yu mag it dañuy nooy comme éponge ñu def leen poussière ñépp taxaw ci kanamu yàlla
nee na keroog amul kenn ku dul tiit moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw nee na di nga ci gis doomu aadama yoo xam dañuy gay naago ngir tàngaay wu mitti ngir coona ngir tiitaange ba nga jàpp ni dañoo mandi te booba mandi wunu dara jotu leen lu dul tiitaange rek ak coona bu metti nga gis jigéen ju tiit ba fi mu taxaw lay am doom nga gis nit ku ñaq ba lab ci aw ñaqam am ci ay kanam yu ñuul kuk waaye dina am ay kanam yu leer nee na bu bis boobu ñépp jaaxle moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo fa am garaatu ramm nit ñu yóbbu leen ajjana bi jibril alayhi salaamu la waxee loolu alburaax ca la tiite daal di tëdd ci suuf ni ko bu boobaa de maa ngi lay ñaan nga boole ma ci ñi ngay ram jibril ni ko xanaa xamu ni ki la yàlla jox drapeau ram ki la yàlla jox liwaa'ul hamdi ki bis ba mooy jëkk a dekki mooy jëkk a taxaw def 2 pas ba 3 ki la jibril soog a dal nag sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan daal di raay bopp bi ndeysaan daal di yéeg ci kaw bi mu yéegee mu ni ko tonga bu baax mu ni ko waaw yoon wi kat jibril moo koy jiite mu daal di départ jibril jiitu alburaax topp ci ñu daal di départ Makka dem Jérusalem jóge fa dem bu la ko alxuraan nettaliwul woon da nga naan warul mën a nekk loolu mi ngi am ci guddi altine ci weer wu ni wax rajab te fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar rasulullahi dem ci guddi gi ñibbisiwaat ci guddi gi sayyidatuna Aïsa muy sunu yaay Aïsa moom nee na guddi googu rasulullahi sama kër la ayoon muy sama néeg tëdd nan mais guddi gi man santiiruma fu mu ci génne ba jote ceeg Omar jote bu metti ndax moom yaay Aysa moom nee na mook sallallahu alayhi wa sallam ñoo tëdd te moom santiiru ko santiirul bi rasulullahi di jóg mu ni yëgu ko fenn nee na ba ci suba si bi muy jug di waaj di jàpp di julli maa ngi koy yëg waaye guddi gi nu tëdd yëguma fu mu génne ubbi bunt bi ba naa riñaan na seeti yàlla alxuraan netti li ko ne subhaana allasi asra bi abdihi leylan min masjidil haram ila masjidil aqsa alxuraan la moo tax rasulullahi nii tur yi ma yàlla tudde yépp bi ma ci gënal mooy tur wi ma tudde abdullahi muy subhaana allasi asra bi abdihi leylan loolu alxuraan ko wax ni maa reñaane sama jaam bi guddi lépp mi ngi ci dayo julli am gu mu am solo nda wax naa la muy ramadan muy asaka muy aji màkka
ak beneen ponk bu mën a doon ci lislaam yàlla daf ko jox jibril indil ko rasulullahi julli rekk la ko woo ba mu ñëw dégg nga alxuraan nettali ko donte ni waa Màkka ñoom nanguwuñu woon loolu waaye nee naa la loolu de bi muy am mi ngi am ci bisu altine mi ngi tombe wa nag fukki fan ak juróom-ñaar 27 ci weer wu ñu wax rajab bi yàlla yónnee sallallahu alayhi wa sallam ba ca juróom-ñaareelu at ba ci la tukki bi am na ñu ni juróom-ñetteel ci la tukki bi jóge Makka dem jàkkaarloog sunu borom subhanahu wa taala amee mooy bi mu ko recevoir may ko audience te dara taxul mu recevoir ko lu dul julli mais li ci gën a yéeme te doy ci waar suuf ak asamaan ni nu soree te sunu borom mi ngi ci ginnaaw asamaan muy ars dem gi mu dem ci guddi gi ñëwaat ci guddi gi looloo ci gën a doy waar moo tax waa Màkka mënuñu mën a gëm loolu ñaareel bi yaay Aysa ni moom rasulullahi këram la aye woon néegam mais man sentiruma bi muy jóg moom kañ li jóg nan la demee moo tax ñenn ñi ànd ak Aysa ni ñoom ñenn ñi ni sallallahu alayhi wa sallam demul dañu wax ni jëmm ji demul ruux gi am na ñoo xam loolu leen wax te fi nu teg wax jooju mooy yaay Aysa mi ni sentiruma ko te nag est-ce que sunu borom buy recevoir rasulullahi day tàggu Aysa yaay Aysa est-ce que dina ñëw jox ko tàggu ko est-ce que sunu borom mënu ko nelawloo dégg nga ba tax ñi ni jëmm ji demul ñoom am na ñu koy wax mais waxu kasaw la naa ruuxam moo yéeg déedéet rasulullahi moo jóg yéeg ci alburax dem alxuraan nettali ko afatumaruhu ala ma yara la mu romb ba gis ko nga dégg bim la naa qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa ma kazaba fuaadu ma raa la alquran wax nee na sallallahu alayhi wa sallam jige wan na sunu borom subhanahu wa taala lu mel ni sa feles boobu nga yor fil bi ak bant bi xool loola nga xam ne mutul sax 1 mètre mu ni noonu la jigee woon ak yàlla mu ni fa awxaa ila abdihi ma awxaa ñu déeyoo fa lam ko fa déey sunu borom wax na ko fa lu nekk nag fa awxaa mu déey ma abdihi fa awxaa ila abdihi ma awxaa mu déey jaamam boobu lam ko fa déey mooy ñu déeyoo fa waxtaan fa kon gise gi am na ndax bu gise gi amuloon déeyoo du am mu ni maa kasaba fuaadu maa raa xolu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak bëtam ya la mu gis weddiwu ko amu ci dut ndeysaan mu ni cëpp dugg ci saal bi toog gëstuwul raful bam pare mu ni sunu borom subhanahu wa taala léegi dama bëgg a visiter àjjana xool ko nu mu mel su ma fa génnee bëgg naa visiter safara sunu borom ni ko aywa mu génn
doxantu ñëw ba ci buntu àjjana fekk fa gardien yi mu demandé leen pour ñu ubbil ko ñu ne ko yow yaa yore caabi ji mu ni nan laa mën a yore caabi ji ndax man doonuma waa fii man maa ngi nekk waa suuf c'est la première fois mu ñëw ci gox bi zone bi ñu ne ko xanaa du yow yaa yor alquran mu ni waaw yow lañ jox diine l'islam mu ni waaw téere bi nga yor ci la bismillahi rahmaani rahim nekk mu ni waaw mu ni ko kon ko yaa yor caabi ji mu ni ko luy caabi ji mu ni ko bismillahi rahmaani rahim sallallahu alayhi wa sallam ni bismillahi rahmaani rahim bunti bi ndeysaan daal di ubbeeku wallaay loolu li muy jàngale bismillahi rahmaani rahim mooy caabi bépp bunt bu mën a doon booy sol yére waxal bismillahi rahmaani rahim booy dugg ci nekk waxal bismillahi rahmaani rahim bala ngay toog waxal lépp looy def na nga ko commencé bismillahi rahmaani rahim moom bismillahi rahmaani rahim li ko composé mi ngi nekk 19 lettres mu bari ay njariñ lool nag 21 fois bi des na koy léemoo booy tëdd 21 fois bismillahi rahmaani rahim nga ñaan ko ëff ko ci sa yaram sunu borom protection la sunu borom subhanahu wa taala dina la sàmm moom mi sàmm trente-cinq bismillahi rahmaani rahim soo ko bindan moo xam boutique moo xam place moo xam kër nga gas ko fa sul ko wala nga takk ko ci buntu ba luy lore du dugg ca kër ga bu dee kër du lakk xam nga jinne ñaara mooy lakk kër sàcc du fa dugg protection la daal sunu borom subhanahu wa taala dina sàmm kër ga ci lépp ci bépp yàq mooy 35 bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim 114 yi den koy fiddaawoo bismillahi rahmaani rahim fiddaawu mooy njot ci safara mais 114 bi mooy bi gën a ndaw den def 12000 di nga dégg léeg-léeg imaamu jàkka yi wala sëriñ daal ñu naa basmala boo dégg ñu naa basmala rek mooy bismillahi rahmaani rahim wax naa la booy tëdd nga def ko 21 fois même boo yewoo bala ngay génn sa néeg yewu nga yaa xam 5 heures nga yewu bala ngay jug bay dem di jàpp nga taxaw def 21 fois bismillahi rahmaani ëf ci sa yaram sunu borom moo lay sàmm ci toute la journée boobu sept cent 85 bi moom baneen affaire la ndax ñetti dex yi nekk àjjana benn bi ñoo ngi ko branché ci mim gi nekk ci bismi ñaareelu dex gi benn bi ñoo ngi ko branché ci mimun gi nekk ci rahmaani ñetteelu dex gi benn bi ñoo ngi ko branché ci mim gi nekk ci rahimi bi alxuraan yi netti li ni àjjana ñetti dex a fa am dexu meew dexu lem dexu sàngara alxuraan a ko wax waaye sàngara boobu bokkut ak sàngara bi
ndax booba boo ko naanee doo màndi. te li gën a yéeme ci dex yooyu boo naanee première kaas deuxième guux bi mooy dàq première nga naan troisième mu dàq deuxième mooy guux boo guux rek mooy dàq bi passé. ñaareel bi naan googu ngay naan doo tuur ndox. fen du ajjana la neen la moo tax ñu ne même bismillahi rahmaani rahim boo ko waxee di nga naan ci dex yooyu boo nee bismi naan ci dexu meew gi rahmaani naan ci dexu sàngara bi rahimi nga naan ci dexu lem bi. sallallahu alayhi wa sallam wax bismillahu rahmaani rahim buntu àjjana ba ubbeeku mu dugg ci biir xool appartement yi xool piscine yi xool yépp daal di kontaan lool nag gis façon teraanga bu ne sunu boroom def na ko fa ngir bëgg doomu aadama façon teraanga bu nekk sunu boroom def na ko ci àjjana ngir bëgg doomu aadama mu xool fépp ba pare visité nag ci kaw ak ci suuf ak lu ne ndeysaan moom la alxuraan di netti lii naan wazarabiya mabsuusa ndeysaan mokketi sax war na maarixun mas foofa wallaay waaw boo demee yaakaar naa ci suratun xaasiya la nekk li sa'yiha raadiya fi jannatin aaliya laa tasma'u fiha laaxiya duñ fa dégg bur wi mukk wala nga fay dégg lu la soof fiha aynun jaariya ay piscine rek ay bëtti ndox ba fiha sururun marfuha ay lal yoo xam dañ ko yëkkati première deuxième troisième étage ci kaw ndeysaan lali wa akwaabun mawdu'a ay kaas yu fees del ak teraanga wa namaariqu masfuufa wa zarabiyum mabsuusa cey foofu mooy àjjana ndeysaan rasulullahi daal di génn ci visitam ñoo ngi ci yoon wi ndax lan julli am gu mu am solo ak bi ko sunu borom di jox yàlla ba tax mu recevoir ko mu génn fa dem visiter safara ñëw ubbi xool gis la fa nekk ci ay mbugal ak i tàngaay ndax safara appartement yaa bari am na saqar am na jahannama am na laza mu xool ndeysaan mu ñaan de dëkk bii appartement bii hôtel bii di safara de yal na ci yàlla musa saw xeet ndax gis na la fa nekk ci mettit ak ay jafe-jafe ndeysaan mu pare génn ñëw tàggoog boroomam daal di ñibbisi waat Màkka ci guddi gi bët set sunu boroom ni ko nettali ko te bi mu koy nettali mbaam la war
mu ne ko su ma ko nettalee duñu ko gëm. mu ne ko waaye nettali ko teraanga kenn du ko nëbb. mu yëg ci kaw mbaam mi nekk ci mbeddi Màkka yi nettali leen ni leen sunu borom daf ma recevoir biig ci guddi. Abu Lahab ci doy ga waar mu ni ko kaay mu ñëw mu ni ko yaa ni da nga demoon asamaan ci kaw seeti sa borom mu ni ko waaw mu ni ko yëkkatil ma sa tànk droite bi ca kaw. sallallahu alayhi wa sallam yëkkati tànk droite bi ca kaw mu ni ko yëkkati waatal bu gauche bi mu ni ko munu maa yëkkati bu gauche bi su ma ko yëkkatee damay daanu. Abu Lahab daal di reetaan ni ko nag waa yow munoo taxaw ci kaw jaww ji. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Basir kasaaleka yooyu ñoo ngi lay nuyu di la fay. ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi te di ko namm lool nag. ndeysaan wallaay aha. wallahi namm nan ko lool suñu xalaat yëpp moo ngi ci. moom it na te émission bi namm na la nag it. te soxla nan la aha. namm nan fa lool. ñoo ngi nuyu borom télé bi di ko ñaanal. di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci technique bi. mbooleem képp koo xamante ni rek. bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy doxal liggéeyu télé bi. ndeysaan ñoo ngi kontaan bu baax a baax di ñaan yàlla may leen mu àgg ca kaw a kaw. amiin ya rabbal alamin. émission bi nag am na solo lool. wallahi am na solo trop. am na solo trop ñoom ñaan yàlla mu bokk ci émission yi gën a siiw ci àdduna bi. amiin ya rabbal alamin. yàlla mën na ko yàlla def. allahumma amiin. yow nag ñoo ngi lay ñaanal moom yàlla bàyyi la fi guddal sa fan yokk wér gi. yàlla boole na ko. ndax fierté nga. fierté nga daal. fierté nga ku sañoon am mag ju mel ni yow. ndeysaan yow rakk ju baax nga ndeysaan. wallahi ku sañoon am mag yow. ñun amuñu taxaw fenn wax ni kat oustaz mooy sunu mag. waaw tiitër nga sag nga. waaye lépp sa papa moo ko def ci ñun moo nu formé moo nu yar moo nu jàngal def ci ñun lu ne ndeysaan. mais tamit foofu mu jaaroon yéen yow tamit jaar nga ndax tamit. di invité woonu benn yoon invité woonu ñaari. te du fi télé bi fépp foo nekk rek. ndeysaan fekk la. waaw kon c'est-à-dire li la sam papa lebal yow yaa ñu koy fay. amiin. yow yaa ñu koy fay. amul ñu kontaane wu ci yow yàlla xam na loolu billaahi. yal na yàlla mënuñu sax wax. yal na yàlla kontaan. waaw yal na yàlla dolli jàmm. amiin yàlla boole na ko. dolli wér dolli xam-xam dolli xaalis dolli lépp rek. amiin yaa rabbal alamin. barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin yow it ku baax nga yaag sa mag Moodu yeneen ay rakk ngeen yoo neex a rakkoot wax dëgg yàlla kenn gënu leen ci respect bi ci laamiso bi bëgg mbokk gi ci rafetal gi ci lu ne. heure bu nekk laa lay woo naa la defal ma nangam waaw. loolu moo nu war. loolu moo nu war. mag ji amul sens interdit ci yow moom kooku lu mu la def loo rek defal. ndeysaan wallaay. waaw ku amul sens interdit ci yow. yenn saa yi nga jëkk ci yàgg di nga soxla dara tax mais doo ko def loo móori doo ko def loo kenn. ma defal ma di. ndeysaan loolu moo di mbokk. loolu mooy mbokk kon nag. mbokk bokk na ci ëllëg bi nga xamante ni yàlla da koy laaj. mbokk ak dëkkandoo ñoo yam. dëgg la. lépp lu ci waaye mën rek. moom def ko. wallaay ndeysaan. te oustaz soo nekkee oustaz di joxe ay leçon de morale. yooyu noonu yow dafa war a doon si li ngay dund da nga koy dund. te dund googu noonu dund gi moo waral kat képp koo xamante ni nekk nga ak moom même boo waxul mu dégg tamit si li ngay dund rek moom da ciy jànge. wallaay ndeysaan. waaw lépp rek ay jàngat la war a doon say jëfin lépp nit ñi dañ cee war di jànge. waaw. kon tey ji yow du da ngaa digle dara rek toog di foo ko. déedéet li nga digle yaa ngi ci li nga toog di ko wax ku tëbb ci yaa ngi. wallaay. ndeysaan. boo un exemplaire nag noonu lay mel. yàlla na yàlla dimbali rek. amiin yaa rabbal alamin. alaama amiin. yàlla baax na. alaama amiin Basir daal ñoo ngi kontaan wax dëgg yàlla. di feddali kóllëre geeg mbokkoo geeg yëpp it comme ni nga waxee yal na nu yàlla doole sàmmal mbokk gi. amiin loolu li noo jàppale bu baax a baax bàyyi noo nu ñëpp suñuy xel ban gën a mën a
jëf lu baax ci mbokk gi muy yow muy man muy ñëpp. amiin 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 waaye lépp lu am rek sa waajur wu baax waa muy nitu yàlla ka dama koy faral di ko wax ni ko. bu yonent doon amaat man yow ab yonent nga. ndax moom li mu produire ci àddina kenn xamul lu mu toll. wallahi waaw samp na ay poto yu bëri. Papa Seer ca Gàmbi booy moo ko samp moo ko jafal. Ahmed Cissé ca Mbuur ñu nit fii nu nekk di liggéey fépp fu waay nekk rek ñaare moo def ci yow loo xam ni foo nekk fa exemplaire. waaw oustaz beneen affaire la. beneen affaire la yàllaa ko nëbbu ci biir jaam yi. waaw ba moo tax ba même ñi mu dëkkal sax réere nañ ko. waaw waaye keneen la. waaw moom it képp ku ñuy say waajur da nga koy tiitroo. waaw danaa ko faral di wax bu ma daan faral di génn ci àll bi. ma ne ñett ñi doo génn mukk lu àll sori sori te laaju nu la ko. ma ni aatu soppe yal na ko yàlla du la yërëm te jéggal ko. muy papay biraan. ñaareel bi sa papa moom it doo génn ci àddina amul fenn fooy génn. fan yee passé laa ko koy wax ma ne ko fii ci AF Almadi bi réunion yi ni def am na ku ma gis koo xam ne daf ma gis rek di ma tooñ ñaam est-ce que xam nga siini ma koy tooñ ma naa kooku ancien trouble la lay wooy au lieu que mu ni aussi mais danaa siini. foo taxaw ci àddina bi rek xames nan ko. ngir ay jëfinam ndeysaan. waaw ba tax na képp ku muy sa waaju rek war nga gën a góorgóorlu bu baax a baax. wallahi waaw. ba tax na moom beneen affaire la daal ndax li mu def kenn xamul lu mu toll. wallahi waaw li mu def bari na ku sant si wala mbàkki waaye defoo loolu ndax moom ay nit la defar nit ña di defaraate. wallahi wal qur'aanu azim Pape Ousseynou ay nit la defar nit ñi di defaraate. te loolu noonu dafa bokk ci ëllëg li nga xamante ni yàlla da koy laaj. waaw ndax xam-xam boo xamante ni yow bàyyi nga fi nit ñi di ko jëriñoo. loolu dara gënu koo doon loo bàyyi ginnaaw. déedéet wallaay ndeysaan. te jàpp naa ne nit li ngay dunde kat di xalaat naan suba lii laa war a dépensé. noonu nga war a xalaate tamit ni suba su ma demee biir bàmmeel kat lii moo fa war a fekk. soo dépense fii lay ñëwee. wallaay ndeysaan. kon bu mu ci mënti doon war nga kaa mën a xalaat parfois nag di nga def benn jëf ci ndaw. jëf jooju nga xeeb ko. waaye xamoon nekk rëy na ci ñu bari. moo tax yow li nga def nii dañ la ci encouragé bu baax. parce que émission bi xamoo fan la jëm. xamoo kan ak koy déglu. képp koo xamante ni fii nga ko ci Facebook. wala kat fii nga ko ci YouTube daal di aimé. daal di lire vidéo bi nit ñi estati ko mu dugg ci TikTok bi. wallahi képp koo xamante ni jariñoo na ci. ëllëg yàlla dina la ko fay. wallahi ndeysaan. nga xam koo ko ñàkk koo xam. caméraman boobu noonu toog di ko caméra ëllëg yàlla dina ko ci fay. ki nga xamante ni moo ubbi télé bi di borom télé bi. def ci ay dispositif am ba nit ñi mën cee jot kooku yàlla dina koy fay wallahi. kon lu baax moom. fu ne lañ ko mën a amee. yàlla na yàlla dimbali rek. ba li ñuy def ñu bañ cee boole ngisal. bañ cee boole dara. amiin yaa rabbal alamin dara yi bugg réew la. amiin. incha allah rabbi léppay baax. amiin incha allah. léppay baax oustaz. ndeysaan wallaay. jërëjëf naa bañ a jël temps bu bari bi. d'accord ndeysaan xol yi sedd na Basir. wallaahi kontaan nañ lool ci participation bi te ni nga ko waxee fiirtale ci ñëpp. fi ne fiirtale ci yow mi toog di woote waaye man mi toog fi di digloot ak ñi digloot nag fiirtale ci ñu ne kat rakkam jooju doon woote nangam ak nangam ndeysaan nga xam ne papaam moo def ci moom li nekk ci moom ki doon woote wallaay lu am solo la yal na yàlla taxawu amiin incha allah émission Mouhamadou Rasulullaah bi nga xam moom tagg yonente bi rek la deen waaj moom it boo amee disponible nga xam ne par lundi lay doon incha allah bu neexee yàlla buñ ci jokkoo rek nga xool kañ ngay disponible incha allah bu neexee yàlla waaw incha allah rabbi ñu ngi nuyu waa foofu ñëpp nag si buxtaan ak jam ñaajoog ba ci jàmm gën googu ndeysaan jërëjëf ok merci beaucoup ndeysaan shukran Basir ndeysaan Ahmed Basir ca jàmm gën ñoo ngi lay nuyu ndeysaan di kontaan di bëgg lool it nag waaw di ñaan yàlla yal na yàlla doole taxaw ndeysaan nga xam ne waajuram def na ci ñoon lu bari salaamaaleykum wa rahmatulah ndeysaan waaw ñoo ngi ni signalé naa waxtu wi ndeysaan li ci des bëriwul ndeysaan bu ko defee mbokk mi xam naa donte ni sax suñu leçon jeexul mais li nu amanti moo jeex tey ñoo ngi woon ci julli dañ doon indi nag julli
daye bi mu am ci lislaam pour doon la wax ni bi ko sunu borom subhanahu wa taala di jox rasulullahi da ko wax ni ko ñëwulal sa bopp du ma ko yóbbante du ma ko yónnee du ma la téléphoné du ma ko bind lettre yaay ñoom mi amee ñu jàkkaar lool ba tax na boo nu toppee bii di ñëw den la indil julli moom la ca nekk ndax jox naa la ci ay point ni la moom julli ci boppam leer la jox naa la ci ay point ci ni la moom julli ci boppam bu fekkente ni yaa koy def te koy def ni nga ko diglee ni ko yàlla bëggee dootoo defati lu bon dina dem ba doo mën a wax mukk lu amul soo bëgg na def lu bon doo ko man parce que daf la koy tere say cër wax naa la moom julli ci boppam dafay effacer ay bàkkaar point yooyu yëpp boo nu toppee ci émission yii di ñëw den la ko indil ba ci faratay julli ba ci sunnay julli ak julli gu nekk kan moo ko jëkk julli ak lan moo tax ñu indi sax heure yi suba yeeg tisbaar ak takkusaan yi incha allah bu ko fee mbokk yi leen aman ci waxtu yu jeex na ñoo ngi leen di jox dig daje ba vendredi ñu ñëwaat fi ñoo ngi leen di balwaat àq bu baax nag góor ak jigéen mag ak ndaw lépp lu fi jub ci sunu borom la lépp lu dul noonu nag matadik doomu aadama la na ngeen ni ko jéggal di nuyuwaat xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew kilifa aada yi moom it ni ci biir réew mi ak ñëpp di nuyu DC nag moom it muy borom Jama TV Seydi Wuri Ba ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko bégee di kontaan ji moom di wax comme lan daan wax moom ku neex a jëflanteel ku mën a maslaa la ku mën a tolérance la waxuma dara waaye jàmm jeeg reetaan ji rek ak accueil bi rek doy na sëkk Seydi Wuri Ba léegi ki doon woote mi ngi koy wax gis nga émission diine yi ñu fi dawal képp ku ko seetaan wala képp ku ko dégg ba jëfe ci balaa yàllaa fay ki doon wax wala balaa yàllaa fay kenn yow lay jëkk a fay yow mi ubbi bunt bi nga xam ne nit mën na ci xam diineem ba tax na Seydi Wuri Ba yaa xam li nga gën a bëgg yal na la ko yàlla defal jamaatiw yal na ko yàlla yëkkati ba àddina ñëpp dégg ko ñëpp gis ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa nag ma nuyu kenn koo xam ne munu ma ko bañ a nuyu munu ma ko bañ a ziar munu ma ko bañ a sant munu ma ko bañ a gërëm muy benn soxna su baax muy Maymuna Jóob ci cité avion nga xam ni teraanga bii munu defal muy yére bi nga xam ne maa ngi ko sol moo dem ba marché mu yëkkati alalam jënd ko waxuma sax nit ñu jël si ko moo dawal otoom ba laaj fi ma nekk mu fekk ma fa yëkkati ko jox ma ko bu ko defee Maymuna Jóob muy madame Ndiaye ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la kontaan di ñaan ci yàlla sunu boroom subhanahu wa taala yal na la fay mais nag noonu la alxuraan mooy nit li wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu nee na lépp lu ngeen joxe rek dinaa leen ko wootaatal ba tax na teraanga bii nga nu defal yàlla mi am fay yal na la fay yàlla gis na ko dégg na ko yàlla moom moo am fay te mooy fay ñun ñi ngi ko defal ñun ñi nga xam ne danoo doyee di amunu mënunu nga def ko rek te yàlla tax yàlla mi am fay yal na la fay Sayda Maymuna jërëjëf jërëjëf in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah